asalaamaaleykum mbokk internet yi Dakar Instant ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci bàyyi xel ngeen ñu bàyyi xel fii ci Dakar Instant tey ñu ngi fii ci meddu Ndakaaru Ndiaye maanaam jëm ci diggante Kennedy ak jumaay Masaalikul Jinaan gi ni nga gisee mbokk taalibe yi maanaam muy góor muy jigéen mag ndaw ñoom ñëpp ñu génn ci mbedd mi ni ngeen koy gisee nii di bale mbedd mi ak raxas ak débouché canalisation yi noonu ngeen koy gisee gars yi nee nan danoo bëgg fi nga xam ne sëriñ bi fa la war a jaar foofu ñu bale ko ba mu set maanaam dindi lépp lu fay taq-taq ak mbalit noonu ngeen leen di gisee xam naa du ñàkk ci kanam tuuti di leen dugg ci mbokk taalibe laaj leen ñoom it ñu wax ci sànni ci ñaari kàddu. waaw ñoo lay delloo siyaar murit waa tey li doon suñuy taxawaay mooy fii nga xamante ne nii foofu la ku baax ki war a jaar li ko dalee nga xamante ne moo di Kastoor ñu daan ko Cheikh avenue Cheikh Ahmadou Bamba moom lañ ne bu ñu xëyee nañ ko yeesal diirub ñaari fan moo ñu tamle ko tey si gaaw bi fas yéene koo jeexal suba si dibeer ji su neexee yàlla waaw maanaam ñu dal si woote woon nag murit yëpp ak Baye Fall yëpp waaw képp koo xamante ne nii yaa ngi woyoo ndigal maanaam nga ñëw si set setal bii nga xamante ne nii moom la ñuy set setal fii nga xamante ne nii moo di avenue Cheikh Ahmadou Bamba. suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Mountakha Mbacké moo war a tijji si suñu jumaa yi képp koo xam ne ab jullit nga ñu koy jumaa yi Masaalikul Jinaan war a ñëw le 22 ba le 27 ñu bëgg set setal xar-xaru Ndakaaru gépp commencé ko Colobane ba Masalik ñi commencé ko Asalem ba Masalik lépp loo xam ne moo wër Masalik rek tey xëy nañ fa ñun ñëpp ñu daje bale ko jëm Masalik dañu koy bale fii ba kër Serigne Touba gi si Colobane ñu wër Colobane dem ba si rond point bi set setal lépp diiru féeg ba la 22 saa bu ñu xëyee ñu ngi si set setal ndax ku tedd ki buy ñëw fépp fu muy jaar dafa war a set. liggéey bi moom ni nga ko waxee rek ni ko jëwriñ waxee rek tàmbale na ko ci suba incha allah fii ba sëñ bi di dellu bët bu set ñu ngi ci liggéey bi moo xam wàllu bernde moo xam wàllu mbale mi moo xam leneen lu ma doon ñu daal ñu ngi nekk daal talibé Serigne Touba saa bu nu woowee rek ñu ñëw rek amul bis amul guddi amul bëccëg bàyyi na suñu place jaay na suñu lal ngir liggéeyal Serigne Touba mbali mi fii leen ko tàmbalee Masalik yaa ngi ñu ngi ni aw ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba ban koy yóbbu fii lan di ko jaarale woon moo tax jumaa ji nekk ni ñu jaar nii war a wuti kër Serigne Touba fal na jaar bu noppee dugg ci koñi Colobane yëpp roqaa ñu setal ko lii nag ñu ngi ciy woo nag wàllu yow gis nga ko xamal nga ko sa bopp mooy wàllu ndox mi nanu dimbali waa ONAS nanu dimbali ngir yàlla setal ñu régo égu yi mënunoo liggéey bu baax dëgg ndam waree ndax ndox mi foo gis ma koy buuj nanu yàlla dimbali maa ngi li ab lancé la moo lay lancé nanu dimbali ngir yàlla fattalte nu canal yi ngir ñu mën a wéyal liggéey bi buñu paree fii incha allah ni ko sëñ jëwri waxee des na wut peinture vert blanc peinture ko patalamp yi garab yëpp wut ay banderole yoo xam ne vert blanc lay doon fu mu mën doon ci Colobane wala ba Asalem raay ba fu mu mën doon rek ba waagu ñaari tëli benn tëli fu mu mën doon bu soobee yàlla ba Fass Colobane Gueule Tapée fas na yéene ànd ak ñoom liggéey bi yëpp ñu ngi woo ñëpp noonu ngeen ko gisee gis nga gars yi noonu ñuy nekk ci setal bi noonu nga ko gisee noonu gis nga gars yi ci égu yi maanaam ci rigole yi ci la nekk noonu di génnee xool gars yi xaar ñu pel xaa gis nga seen i loxo la ñuy dugal noonu ci biir di génnee xeer yeeg mbuus yeeg seen nga noonu cey murit seen nga noonu soxna yi kay moom maa ngi leen di nuñ koy waxatee sax sonj nañu génn ñoom ñëpp soxna yëpp laa waxuma soxna Baye Fall yi waxuma soxna keneen soxna yëpp nañu génn képp kuy julit te ngay soxna nekk fii jumaa ji pour ñëpp la pour julit yëpp la na soxna yëpp génn nañu tëj kër yi génn te xam ne sëñ Touba moo aye noonu ngeen ko gisee gars yi seen nga noonu seen nga leen noonu kookoo ngi dugg noonu ci biir aigu bi maanaam ci biir rigole bi ngir mën a déboucher li nga xam ne mooy tuyau yi seen nga noonu gars yi ci biir seen nga yëm yi génnee noonu ci biir gars yi mën naa ne fi may waxee yow xoolatuñu yëre bu rafet wala tubéy ji rafet wala daal yi rafet yëpp xooj nañ ko ci biir ngir mën a setal dëkk bi rigole bi mën a génn seen nga noonu waaju ci biir jëriñ naka ngeen dundee lii waaw sant yàlla bu baax ak sant Serigne Touba rek nga wax di yàlla ñu mbégte Serigne Touba la moom rek moo ñu ko mën a def loo waaw ñu ngi sant bu baax nag sant bu baax a baax daal lañu def waaw jërëjëf waaw ñu gis gars yi dugg ci biir rigole bi di génnee mbalit meeg yooyu loolu ban yëg-yëg ngeen ciy am waaw lépp ngir Serigne Touba rek moo tax ndax lii ñuy def yëpp Serigne Touba rek moo tax ñu koy def waaw ndax boo seenee liggéey bi yëpp maanaam kenn waral ko lu Serigne Touba moom rek moo ñu ko jaral waaw ndax naam am na ñuy romb sax jàpp ñi di def la waaye nu nga noonu nekk dof tey si meekul liñ sol lépp ñëw ngir liggéey Serigne Touba moo tax ñuy def ko tey waaw kon donc ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax waaw loolu daal lañ amoon si sànni di wax di yàlla santaat bu baax a baax jërëjëf waaw lii moom dañ koy def di waajal le 27 rek ubbite jumaay Sëñ Bamba ji jumaa ju mag ji ci Ndakaaru Njaay jumaay Masaalikul Jinaan
di ubbi ko ñun nag waa Colobane ñoom ci cër bu rëy jumaa ji nekk Colobane sëñ Touba sëñ Mountakha di dal Colobane ñuy seetal Colobane yëpp rigole yi bale dëkk bi gis nga rigole yi ne woon Colobane yëpp waa ONAS liggéeyuñ fi dara ndax boo xoolee lii ñun taalibe sëñ Touba yi ñoo koy jaayante di ko dindi ndax am ci mbégte nag am ci mbégte loolu di dugg ci biir rigole yi bu laajee ñu dugg ci biir rigole yi ba su mbëjun ngir seetal dëkk bi dañ koy def am ci pas-pas loolu ngir Sëriñ Touba sëñ Touba rek la première fois ma dugg ci mais sëñ Touba rek kafe laa doon jaay damay ne kafe ko jaay ko ngir sëñ Touba laaj ma ñu xam nañ bu baax lépp sëñ Touba rek yëgu ma ko woon nag waaye lépp sëñ Touba sëñ Touba jaral na ma ko sëñ Touba jaral na ma lu ko raw bu jël damay dugg ci canal bi billaay jërëjëf. waaw lan ngeen di wax waa ONAS ak waa mairie bi nga xam ne nii ñoo war a saytu lu mel nii. loolu moom lox dee la moom ñoom la waroon li ñu def nii ñoom la waroon mais lépp sëñ Touba rek ñun sëñ Touba rek même buñ ko defutoon ñun sëñ Touba lañ koy defal ñu defaluñ kenn gis nga lii defaluñ ko mairie defaluñ ko Macky Sall defaluñ ko kenn lépp sëñ Touba lañ koy defal lépp sëñ Touba la rek du kenn lépp sëñ Touba la jërëjëf. ñun ñoom xaar ñu suy waa mairie dara ñun sëñ Touba la ñuy liggéeyal sëñ Touba am na lépp duñ xaar dara sëñ Touba jox nañu lépp fàggul nañu lépp tayam ju nekk gàcceel na démbam moo tax sëñ Touba rek lañ fi nekkal ñun xaar ñu kenn ku ñëw fekk ñu si liggéey rek sant Serigne Touba wéré wéré jërëjëf Serigne Touba waaw ci suba léegi li ma téye ëpp na 100000 mais xoolal li ne ay weccet laa yor lépp dama ko jox ay matériel laa ko jëndee mboolem leen ma jox rek ndox bale pelle ratu gant siwo loolu laa ko jëndee quoi te bàyyeegu ma fii ba ngoon lu ñu joxit dañ koy jëndee rek pour liggéey sëñ Tuubaa bi dox rek ñoo ngi woo ñëpp nag ndax lu liggéey sëñ Tuubaa bu mel nii ay milliardaires ñu ngi ci dëkk bi ay millionnaires ñu ngi ci dëkk bi bu ñu mënta ñëw sax seen jot mayu leen ko war na mën a bu jox Baay Faal ñu liggéeyal sëñ Tuubaa kon ñi ngi sant sëñ Tuubaa wér fu waay nekk rek ñu ngi lay woo xaajale wuñ nag góor ak jigéen magandoo ñëpp waa Colobane ñu ngi leen di woon ñi génn tey xaj na maanaam samedi bi waaye suba ci dimanche ji na ko ñëpp waajal ñi génn setal dëkk bi rafetal ko ñu ngi ci woo ñëpp nag bàyyi woon kenn wuy ji leen sëriñ bu mag ba woona leen Tuuba la woote julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakki mboolem murid yi wuy ji leen sëriñ bu mag ba woona leen Tuuba la wooni julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakki jumaa ja mooy baytil haram ci soowub jant nan diraam ku fa demul torox fa saam doo seeru Ahmadul Mbakki jumaa ji mooy baytil haram ci soowub jant nan diraam ku fa demul torox fa saam doo seeru Ahmadul Mbakki xalifa baa nga fa ni kaam di lu maam Ahmadu daam te mus la lekk lu araam ginnaaw Ahmadul Mbakki nit ak juróom benni suwaal ca nasasin lañu ko naan rëddu ko aljuma ñu laal jumaa yi Ahmadul Mbakki jumaa ji xablu jey sasin lañu ko def ni ab masin lameñ walaal ko masasin jumaa yi Ahmadul Mbakki yéen gaa yi Bamba déglu leen Musaa murit ba woona leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbakki ñaar fukki fan ci aw suwaal ñu gas ba xam yowti gaal mane baram ya di rijaal yi sopp Ahmadul Mbakki sooroor yi yépp ngi taxaw Allahu akbaru ca kaw léegi ñu noddu ko ca kaw di woote Ahmadul Mbakki Seex Bamba yaa Ahmadu daam yow mi di ndey di baay di maam wuyu ma Mbakke ne manaam donoy Muhammadul Mbakki woo naa la daaw di la dagaan daaw jéeg ma woo la di woyaan ren noo ngi way ba coroxaan yokkunu Ahmadul Mbakki wal nu góor ak jigéen ñi walwali defil la ngeen yow mi ñu may kun fa yakkoon yokkunu Ahmadul Mbakki Ndakaaru faatu woon na waaye dekki na ruugaa ngi ni Masaalikul Jinaana Ndakaaru faatu woon na waaye dekki na ruugaa ngi ni Masaalikul Jinaana jëmmu du lenn nag lu dul ruuxam ga bu ca newul ku romb daani dee nga jëmmu du lenn nag lu dul ruuxam ga bu ca newul ku romb daani dee nga
ba nuy rëdd di an mbalit di tuure bañ ya di ree billaahi noonu réere ñuy gas ndox ma di wal di génn nooni di ree tanaa du ngeen ci génn Seex Bamba daan ni cas mbiram jébbal borom kun mu yor liggéey bi Bamba Mbakke moo gën. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.